ni question bii nii laa koy jeexalee mu di Baye Fall mi nga xam ne génn na di demander aide pour ñu jàppale ko ci bëtam yi nga xamante ni dafa mujjee muuru ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mu leeralaat ay gëtam. ñu gis ni indi na fi polémique yow it nekk nga ci li nga xam ne moom moo di groupe Soleil Levant ndax mën naa ni yaa ngi ci soit daan nañ la ci seetaan nga di ci jouer polémique boobu noonu askan wi yëpp ni ñii ne dañ koy rafetlu ñii ne dañ koy ñaawlu rawatina bi nga xamante ni Sanekh génn na moom it dénoncé yenn ci yoo xamante ni ñu ci bëri nee nañ jarul woon muy am tey ban leeral nga indi ci loolu. pose nga ma question bu ma gêné oui pas plus tard que ce matin rek waxtaan naa ci ak Aziz Niane Soleil Levant man sama jëmmi bopp woo naa Baye Fall waxtaan nañ ma ne ko yéen a bokk Thiès même boo dul membre fondateur Soleil Levant dañuy considérer le membre fondateur nga sa diggante ak Soleil Levant kenn mënu ci dugg sa diggante ak Sanekh kenn mënu ci dugg parce que Sanekh ba ngeen xamante di ànd dafa yàgg seq ngeen teraanga façon lu ne ba sa dugg ci Soleil Levant mën nañ ni ci moom la jaare voilà donc dafa fekk ni adduna moo ni tëddee amul yoon wu amul fakastal amul histoire bu xajamul bu lu yàlla mayee dund nga tollu moment yoo xamante ni sa jaar-jaar dana xajam da nga am fakastal dana neex dana metti dana am mbégte ay dëgg daañu la jàmm mais yëpp nga muñ rek dem parce que sunu borom mu tëddale sa destin noonu le ñun da nga koy nangu nag waaw ma ne ko da nga ko nangu ma ne ko li ci des mooy au sortir d'ici on va oublier tout ça ñu nekkaat benn rek parce que gëm naa ni tu vas revenir incha allah rabbi waaw tu vas revenir ba mu ne ma sax d'ailleurs chaque fois Jojo ndax Cheikh Ndiaye daf ko wax naan mais Baye Fall na attends yow moom attends doon naa la woo am na séquence boo war a dugg mais attends rek naa xool daal ban période la moom wax loolu waaw ça veut dire que mu ngi ci voie bi ñu ngi ci voie bi te tout finira par se régler dégg nga am na ay autorités yoo xamante ni jot nañu waxtaan ci kaw waaw ñoom tamit incha allah rabbi danañu am luñ ci maanaam dañ dugal ci seen loxo ci mbir mi xaw ma nag soit sous forme de waxtaan lay doon wala ndax sous forme de d'appui matériel attend nañu ko parce que na ci réseaux sociaux yi wax na ci Leeral wax na ci Sen TV wax na ci 7TV ah mais ñan la Demba Fall daan waxal ñan la daan waxal président national ARCOT président Leyti Fall Ibrahima Mbaye Soppe toujours mu ngi Pikine ah ñun lan waxal bu lu woon sax li ko pen wax man du ma ko mos a ŋaang te loolu dafa yàgg ci fànn yu nekk nag socialement parlant fànn yu nekk waaw fànn yu nekk bu lu woon li ko pen wax ko parce que nee na il faut ma wax ko wax na ko ci dëj ba ci 3e jour ba devant tout le monde il nous a cité nommément dem ci télé yi wax ko réseaux sociaux wax ko extrêmement généreux mais bu dëgg jotee moom boo ko doon rendi itam dina wax dëgg waaw waaye ñi si des ñëpp noonu muy Aziz ak Cheikh Ndiaye ak tout le groupe Soleil Levant ba ci jigéen ñi waaw kon nag ñu ñaan rek ñu lay war a suul ñu delluwaat xel yi ñu repositionné waat pour construire ce qui était déconstruit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
merci beaucoup jërëjëf grand pape ñu lay sant di la gërëm vraiment toogaay bi yàgg na ñu ciy jéggalu bu baax a baax bëggoon rek li nga xam ne moom moo lëndëm ci bopp sénégalais yi mu leer ci seen bopp te yaakaar naa ni waxtaan yépp li ngeen bëggoon mu leer na xëy na nag bëri na loo xam ne bëggoon nañ ko koo laaj mais temps bi moo ñu ko dul may ndax suñu temps dafa jeex kon nag ñu ngi lay sant vraiment di la gërëm parce que li ni mel yombul di ñaan yàlla yow it yàggal taxawaay yokk fan wi ba nga yàgg di ñu bégal ñu nit di ñu jox li nga xam ne moom moo di conseil ci noonu lay sant gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan à chaque fois aji avec ci jàmm ji info may sant gërëm ki nga xam ne moom moo di boutique sopp na bi moom à chaque fois moom moo may jox habillement yi may sañse di dem seeti sama genre papa yi toog waxtaan ak ñoom à chaque fois rek 77 la 857 79 88 képp ku bëgg sañse bu baax rek dama ci sopp na bi di remercier ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Dramé sama cadreur mbokk yi di leen jox rendez-vous très bientôt ci beneen émission aji avec bu may defaat ak beneen daanaan et merci beaucoup